mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. café Touba Tanéef waaw café Touba 100% naturel di café gu neex foor ànd ak jar café gu ñu raxul dara café Tanéef moom la ñëpp di wax yéen ñi bëgg café Touba gu neex sell jël leen café Tanéef ndax moom la ñëpp taamu yéen ñi am événement bu mu mën a doon te soxla café gu neex lool ngir teral seen gan ñi jëlal ma café Tanéef doo ko rëccu benn yoon am nañu sachet 1 kilogramme 5 kilogrammes 10 kilos 500 grammes ba ci 250 grammes mën ngeen def seen commande fu ngeen nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew ñu livrer leen ko café Touba Tanéef am na ci supermarché ci grande surface yi ak ci boutique yi café Touba Tanéef ci Touba Ndindi lañ koy defaree wala ngeen am seen événement bëgg ñu seggal leen café Touba Tanéef am nañ fa équipe bu mën a defar café ñu seggal leen café gu doy te neex fort indi leen ko fi ngeen ko bëggee jokkoo ak ñoom ci 78 480 61 00 wala 76 195 20 05 café Tanéef rek mooy dëgg-dëgg café Touba. waaw sëñ bi ginnaaw buñ la ziaré ñu lay laaj yan kàddu nga ñu mën a dénk ci liggéey bi. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi lay delloo nuyu di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan di sant yàlla bu baax moom mi nu mayoon daaw nu fekke ko nu ñaanoon ko itam mu may nu fekkewaat ren sunu ko defalee nag la ca jaadu mooy ñu ko sant bu baax sunu bokk jullit yi nga xam ne waxtu wi daaw fekkoon na leen ci kaw suuf sunu borom dogal ci coobareem nekkatuñu fi ñu ngi leen ñaanal jéggalul yàlla di leen ñaanal yërmandeem ak sunu mbokk jullit yi nga xam ne dañoo tawat mbaa nu am ngantul jamono ngir ñàkk mën a teew ci liggéey bi ñooñu ñu ngi leen di ñaanal yàlla sunu borom saafara seen ngant ak képp koo xam te ni ab jullit nga liggéey bi nag wax dëgg yàlla tàmbale nañ ci ñu ngi fi depuis alxames tey mooy sunu ñetteelu fan ñu mu daan baaxoo am nag gaaw la daan jeex waaye xamaguñu ren ñu ngi doog a xëy nii nit ñi ñu ngi ci waar wi waaye nu xam ne rek liggéey bi liggéey la boo xam ne nit ñi ànd nañ ci ak yéene ànd ci ak pas-pas yaakaar naa boo gisee mbooloo mi te lenn la ci mbooloo mi ne ci biir tool yi rek ndax bi fii la ñuy wax jaag bu mag bi ci Touba Khelcom am na yeneen jaag yoo xam ne ñu ngi ci biir tool yi waaye nit ñi moom am nañ cofeel ci sëriñ bi mu Cheikhul Khadim waaye am nañ cofeel goo xam ne ci sëriñ Saliou mi tax nu ñëw fii jëmm la joo xam ne ñi nekk fii du ma ne kenn gisu ko ci de waaye ñi ëpp ci ñi fi nekk jaxasoo ga ñu war a def dëgg-dëgg ak moom ci saa yi defuñu ko waaye suñu borom tàggatal na leen ko am nañ cofeel ci moom am nañ ak mbëggeel ci moom goo xam ne fu mu wootee lu waaye mën a jàpp danañu ko bàyyi rawatina ñi nga xam ne nag ñoom dañoo yor liggéey jamono nga xam ne samedi dimanche la ñu am jot ñu ci ëpp bi ci guddi la ñuy ñëw moo tax mbooloo mi gën naa yokk ñu leen di sant bu baax te di leen gërëm rek di ñaan yàlla lépp lu fay ñaan yàlla na ko yàlla def képp koo xam ne suñu borom indi na la fi mbaa nga amoon yéene ñëw say aajo yàlla xam na ko te tëlewu ko yàlla na ko yàlla faj ci barkab sëriñ bi waaye jiital ci ñaan yi nag ak suñuy aajo mooy ñaanal Cheikh Ahmadoul Mountakha suñu borom yàggal ko fi loolu mu ànd ak wér waaye di ñaanal borom liggéey bi nga xam ne moom la ñuy xoolee Serigne Saliou muy Serigne Cheikh Mbacké mook ay rakkam ak magam Soxna Waalo ak képp koo xam ne rek ab julit nga ne ci àdduna bi ñu ngi lay ñaanal di ñaanal nag sunu mbokku Palestine ndax kenn ku nekk xam na li xew barki Demba Ndiaye ñu ngi leen ñaanal ci bërëb bi ñu nekk yàlla dellu si fa jàmm noonu lislaam yi nga xam ne ñoo leen di xeex yàlla faagaagal leen ni mu faagaagalee ñu doon xeex lislaam asalaamaaleykum wa rahmatullah. Penda Diallo. tey nga ñëw fii ci Khelcom dëkk bi wala tool yi nga xam ne Serigne Saliou daan santaane tey bi nga ñëwee ba agsi fii lan nga dund ci li nga xam moo di tool yi. waaw comme lu ñuy dund chaque année rek mbégte ak contentement ak yëg-yëgu liggéeyal Serigne bi sëñ Saliou moom daa doon kenn si ñun voilà doon na kenn si ñun ak di am mbégte di ko liggéeyal à tout moment saa yu wootee muy góob dugub bi ak bàccub gerte gi incha allah pour bientôt. mu mel ne taaliba murid yi ñoom liggéey bi day nekk loo xam ne lu ñuy bëgg la. soo fi dikkee boo leen gisee ni ñuy takkoo àndandoo nekk benn ci biir tool bi. ak yëg-yëg boobu nga xam ne lii dañ koy liggéey sans payoor ni ñu koy waxee ndax tey lii comptable bu ko doon fay di nga génnee mën naa ne ay centaine de millions. ci sa kees tey. waaw loolu moom mbégte gu yaatu lay doon à tout moment wax dëgg yàlla boo koy liggéey sax doo ko yëg
sëñ Saliou moom wax dëgg yàlla macha allah boo koy liggéey doo koy yëg atu mbégte gi nga siy amal ak yéene gi moom fay bi moom wax dëgg yàlla sëñ Saliou moo ñu koy fay te xam naa ne dañ koy def ak ndigal di si sàkku wax dëgg yàlla ngërëm moom te yaakaar naa dinañ si jot ndax borom yërmande la. merci. ñu laaj Xelcom ji noo ko gisee ak noo ñëwee ak wàcce waay bay yooyu. waaw bëri na wër na maam Cheikh Rafal di sant sëñ Touba rek di sant sëñ Touba rek di jëlale ko moom maam Cheikh Rafal waaw Xelcom bi moom neex na bëri na jëf-jël la rek. foo bàyyi ko. waaw ma maam bàyyi ko soo noo foire wër na maam Cheikh Rafal. jërëjëf waaw jërëjëf waaw. loolu gën a yàgg ànd ak wér fekkee. di sant noo gisee Xelcom ji. ah sant Serigne Saliou rek Serigne Saliou kenn la Serigne Saliou lu tax ndaw ñu bëgguñu ko dañoo maase ak jamonoom Serigne Saliou kenn la. tur bi. ah. tur bi. Fatou Diop. Fatou Diop foo jógee. Touba. Touba ci fan. 28. noo gisee Xelcom ji. sant Serigne Saliou neex lool. waaw. ñu ngi mel ñu ngi taxaw ak benn safaru bis bi ci ngóobum sëñ yaxum Serigne Saliou na laaj sëñ bi yow noo fi ñëwee da ngaa yëpp wala location nga fi ñëwee. waaw maa ngi nuyu mbokk yi di leen ziar yéen ñëpp waaw fii moom Xelcom moom dafa nekk loo xam si ñun ay dongay Xelcom lan ñun ay bis lañ yor mais yàlla dafa dogal ni saa yu Xelcom ñëwee dëgg la gaa dañ ñuy fay mais daanaka man moom damay maye sama oto dañ may solal gasoil ma dawal indi leen gaare sama oto ca tëli ba nekki tool yi ci liggéey ba liggéey bi jeex ma yeb dem te nag damay ñaan ngir jëm sëñ Saliou ci tool yi nii ni may mayee sama oto ma dem ba koy maye ay bis ñu ñëw ci Xelcom ci barke sëñ donc sa yoon bi soog beeg affaire yooyu nangam na noo gisee. waaw yoon wi moom alhamdulilah moom méttiwul quoi moom day def ndànk rek def ndànk ba egsi rek defaat ndànk ba dellu suñu borom saafara lépp waaw. tur bi. man Modou Sène laa tudd. baax na jërëjëf. teewaay ci Xelcom gi noo ko ak ban yëg-yëg nga ci am. bëgg Serigne Saliou rek macha allah liggéey bi neex na trop liggéey bi neex na trop ñu ngi siy yëg suñu bopp di ñaan rek yàlla faj aajo yi. ñaanal jàmm ak tawfeex. ñaanal wér ak wér la gudd fan xew ak yokk ak nan nga sa teewaay ci tooli Xelcom ji ak ban yëg nga ci am ak ban gis-gis ak ban mbégte nga ci am. am ci contentement bu wér a wér di sant Serigne Saliou rek di ñaan ñu teewe ko ay at yu bëree bëri kontaan nañ torop lépp lu ñu sas rek yàlla nañu yàlla dooleel kàttanal ñu bañ mën koo liggéey ci barke Serigne Saliou. xool Pastef bi nga am ak boo duggee ci tool bi ban yëg-yëg ngay am ak ban melo moom ngay ci yëg sa yaram daal. ah lépp moom Serigne Saliou la ndax lépp ñun mënuñu lépp moom la. ndax ñun buñ duggee ci tool yi dañuy am contentement am force kenn du fi ñëw indaale tawat boo fi indi sax boo ñëwee yàlla day dindi lépp moo tax kontaan nañ torop yàlla nañ yàlla defal jàmm rek lépp lu fi waaye indi rek muy tawat yàlla saafara ko ci barke Serigne Saliou. amiin ñu lay jox sa wàccuwaay bu baax. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Xelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Xelcom 221 TV.